dal leen ak jàmm xol yeek xalaat yeek bëgg-bëgg yeek yitte yeek lépp utali Cameroun ga équipe nationale bu Sénégal di footballé suba ci dimanche ji finalu coupe d'Afrique des nations ñoom ak équipe bu Égypte taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp ci leen xëy di wax. L'Observateur bind ci yow xatama devise bu Sénégal di un peuple un but une foi muy tekki ne ñëpp bennoo nante lenn rekk leen bëgg mu di andi ndam li journal U15 angle corniche bi yokku ci ne bu gayndee Sénégal yi jëlee coupe bi dinañ bind seenu tur ci taarix ba faaw. journal Futur Média bi yamul foofu ndax nag gannaaw ba Sénégal Égypte lay dajeel ci final bi dacee boole dinu fàttali Caire 86 daal di jox kàddu gi Amadou Diop Boy Bandi Thierno Youm ak Racine Kane ñu koy nettali waaye te Caire 86 ak Frédéric Mendy mi fa defoon penalty Les Échos ne finaalu suba bi daal coupe rekk lañu soxla lu dul coupe doy na. yéenekaay bi yokku ci ne askan wépp ngi ci ginnaaw gaynde yi ngir ñu andi ndam li. président Macky Sall ne ay waay gaynde yi gën leen a yëkkati couleur yi réewum Sénégal ngir àdduna bépp gën koo seen waaye ngeen bind seenu tur ci taarix. Cheikh Niass di naan ko moom njiitu réew mi di président Macky Sall li mu war a def jamono ji moo di may télé yépp ak rajo yépp ngir ñu teg final bi ba askan wépp man koo déglu man koo teewloot fépp fu nu nekk ci biir réew mi. Vox Populi ne bii mooy ñetti yoon équipe nationale bu Sénégal di dem ci finalu coupe d'Afrique des nations. yéenekaay bi ne xanaa nag bii yoon dinañ ñu may lu nu siggee ci yeneeni réew yi. Le Quotidien mel ni ko naan Égypte mi ni dajel ci bii final ñoom sax ñoo leen gën a bëgg bii coupe ndax nag Égypte am nañu juróom-ñaari étoile bay yootu juróom-ñetteelu étoile te nag ba fii équipe nationale bu Sénégal ñoom amaguñu sax benn étoile lii tax ba journal Le Quotidien jàpp ne coupe bi daal dëgg-dëgg équipe nationale bu Sénégal moo ko gën a soxla waa Égypte. Le Soleil yéenekaay ne équipe nationale bu Sénégal bu nu jëlee coupe bi rek Aliou Cissé ak i gayndeem dinañ bind seenu tur ci taarixu réewum Sénégal ba faaw te dootul deñ si du Quotidien ne loolooy dëgg te nag gloire dëgg la nar a doon te ngir am loolu faaw gaynde yi am ndam ci kaw pharaon yi ba noppeetu toog ci donkaasi gi ko déndu Afrique source aane buñ ko defee rek dégg daali te it dinañ fi def lu fi kenn mësul def. Las yéenekaay ne ay waaye nan ko def réew mépp seeni bëgg-bëgg moo di suba ci ngoon Sénégal dégg daali dégg wiiw dégg jaaraama dégg gàcce ngaalaama daal di tàbbi ba faaw ci taarix. journal L'Info ne yàlla bu yaakaar tas yéenekaay bi ne fi mu toll nag ñëpp a gént te li nu gént moo di ne équipe nationale bu Sénégal daal di jël coupe bi andi ko ci réew mi. Libération yéenekaay ne loolu rekk la ñëpp bëgg looloot la ñëpp di xaar mu di gaynde yi daal di yéeg ci roppalaanu dugal ci coupe d'Afrique des nations bi daal di koy àndaale ci réewum Sénégal. Stade yéenekaay moom it bind ci aw xëtam un peuple un but un trophée di tekki ne wenn askan benn bëgg-bëgg mu di jël coupe bi andi ko ci réewum Sénégal. journal Bës Bi Le Jour itam noonee la ko binde boole ci daal di koy ràññetle couleur yi réewum Sénégal di vert jaune ak rouge. journal Record fésal nataalub Sadio Mané ak Mohamed Salah boole ci dinaana ndax yàlla gaynde yi équipe nationale bu Sénégal daal di ñuy bégal si gil nu fépp ci déndu Afrique. Union africaine président Macky Sall mi nu fa tabb yees ngir mu war koo jiite Le Soleil national ca loolee te xëy na di ci wax. journal réewum Sénégal bi boole ci dinu càmbaral dossier yu tàng yi xaar njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall ci bopp Union africaine bopp MFDC Salif Sadio moo fa nekk moom it daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy nañ di wax ci ay mbiram. Vox Populi ne Salif Sadio kay dëggal na ni moo jàpp otage soldat yi Sénégal yi nu doon wër boole ci di artu ci biir yéenekaay bi Salif Sadio ne li daan am dootu ko nangu te nag kitaabu na ni buñ ko jéemee wër ndomba dina faagaagal ñi mu téye mu yokku ca ne réewum Gambie nañ ci génn seen yoon nekku ci te it buñ ci jéemee def lu toll ni tarfatal ay ni dina geer ak ñoom buñ ko weddee nag nanu laaj waa Guinée Bissau réewum Sénégal bés ni tey def na att la fi mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr xewoon. Les Échos yéenekaay mi njëkkoon a am boobu xibaar daal di ciy xëyaat di wax journal bi ne ba fii tuumay Adji Sarr yooyee jëm ci kaw Ousmane Sonko dara leeragu ca te nag ba fii am na fukki doomu aadama ak ñeent yoo xam ne faatu nañ ci te loolee kenn la ci yoon tegul loxo ki yoon teg loxo kay moo di Moustapha Diouf xibaar baa ngi ci xët wu njëkku Libération yéenekaay bi ne ca institut Imam Demba Gadiaga ba nekk ca Malika Plage surveillant ba moo jàpp élèves ya fa nekk dëkk leen a defloo massage boole ca di leen yekkataan